yeewu leen dig naa li yéene kaay xëy laa di fas yéene ko faram-fàcceel film national bi yéene kaay vas fi la lañ koy dooree mu xëyee taf nataalu njiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene wax ci discours goo xamante ni dëmb lañ doon fêté 1er décembre 1944 mu nekk ak masaar kur goo xamante ne France yi boppam moo ko def suñuy maam fii ci caaro yi fantasiru yéene kaay naan maam moom njiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ca to ñaawlu na ko ba fu ñaawlu yam ca la jaaree jël ay dogal mu ne moom ci boppam dina ci xar tànk tubayam ba lépp loo xamante ne ni am na ci biir histoire bi ca dëgg-dëgg ñu daal di koy leeral ana lan moo gën a leer mooy li ministre ba wax moom Jean-Noël Barrot nekk ministre ca France dem daal def nag discours ca la daal di xamle dañoo war a xool saytuwaat taarix ca dëgg-dëgg ñu mën a xam lan mooy histoire bi su boobaa justice ci boppam mu def yoon diggante France ak Sénégal kësa moom ministre bi di Jean-Noël moom daal mooy continuer di wax lam waxati kay moo di histoire bi ci boppam duñ ko weddi dëgg la wante la gën a nekk dëgg-dëgg ca mbir moom la ñu waxul kalimatu xaq baatu dëgg awaa baax na en tout cas daal nañ ko saytu soo xam ne fii di réewum Sénégal lépp loo xamante ni tegoon nañ ko fii ñu daal di koy suul am nañu pare pour suuli ko l'indépendant naa ma waaw moom président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu la bëgg te dem ci discours am tamit wax na ko nee na dinañu fexe ba 1er décembre 2024 gii chaque année dañ koy gën a yokk maanaam gën ko améliorer ba ñu koy fêté fii ci Sénégal ba ñëpp daal di cay teg seen gët ba noppi nag lépp loo xamante ni mënoon lañ ko ci tirage sénégalais yi mu di koy def lu ci mel ni jël ay yoon tuddee leen ko ba ci ay stade ba ci yeneen ci ay lieux yoo xamante ne nii suñ ko daal dee rek xool suñu xel day dem ci ñoom waaye samba lii moo rafet boole ci nag moom président de la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu coy boole ne dinañu fas yéene tabax ab kër goo xamante ne ñoom lañ koy tuddee di jëleen ko maanaam day nekk genre centre de documentaire goo xamante ne nii la fay daw ak la fay xew yëpp ci wàllum tirage sénégalais yii lañ koy daal di def ngir ñu mën a gën a maîtriser li nga xamante ne nii nag mooy histoire bi faw ñu dugal ko ci njàng mi maanaam xale yi di ko jàng ci histoire ba maîtriser ko caaroy 44 ci biir école yi moom le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wax ubbil yéene kaay bi di la sel nga liiraat ettu bu njëkk ba mu tof tataalu bu jiital réew mi di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca noonee la ñu jaar ñu ne dem daal def nag discours ci kanamu lu toll ci 5 chefs d'état maanaam juróomi njiiti réew ñoo xamante ni dem bu fekkal woon nañ ko comme kookee di Adama Barrow ak ñeneen ku ci mel ni président bu Mauritanie ak président bu Guinée en tout cas dem daal nga jëkk nga ñàkk yëg moom jiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël nay mesures yu bëri lu jëm ci wàllum teraay sénégalais yi te nee na fës na yéene at bu nekk ñu koy magal fii ci Sénégal bu àdduna wërngal këpp daal di cay tëgg seen bët ka ko dul màggaleeti fii ci Sénégal moom la yéene kaay daal di xëyee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un muy Alioune Badara Bèye mu nekkoon koo xamante ne moo jiite woon ñi nga xam ne ñooy bind fii ci Sénégal maanaam président de l'association des écrivains du Sénégal moo fi daal di presse yu bëri ñoo daal di xëyee nataalam di ko jooy ba noppi nag ne Sénégal ñàkk na xalimaam tey la Soleil la yéene kaay ba ci yor ñoo taf nataalu kookee di Alioune Badara Bèye mu nekkoon nag bindkat fii ci diiwaanu Sénégal mu ne Sénégal daal en tout cas ñàkk na kenn koo xamante ne ci taarixu ku mbind dootuñu ko fàtte histoire bind na ko dootu ko effacé ci taarix bind dootuñu ko effacé moom la yéenekaay bi di leeral info daal di xëyee ubbil muy yéenekaay ñu daal di cay tëf photo mu nekk njiital président ba muy Macky Sall mu nekk président ba woon moom moomee tey fi mu nekk nii mu nga ca Maroc wante ngay jëkk nga ñàkkaay ak nee na la mu bëgg mooy mu ñib si fii ci Sénégal ma manque du samay wax yéenekaay bi di leeral info moo ko daal di bind teg ca nag mu ne moom Macky Sall ci boppam mooy wax ne Marrakech bokkul ak fi nga xam ne mooy Fatick ngalaw lay upajam foofa bokkul ak bi upajam fii ci Fatick en tout cas nga yëg nga ñàkkaay yëg moom jiital Sénégal ba woon di Macky Sall fi mu nekk nii lu mu bëgg moom ñib si fii ci Sénégal moo ko daal di gënal wante nag kaay ma xamal la insiste lay def parce que la muy bañu moo ñu nekkoon nuus waay ndaw sàmba awa baax na ubbil ma yéene kaay bi di la peuple nga fekkaat fa nataalu koo xamante ne ministre la woon ci nguurug Macky Sall moom moomee moo kay di waxaat ci coowal amnistie bi muy ministre ba woon di Aïssata Tall Sall moom moomee daal wax na jëmal ci li nga xam ne mooy amnistie bi moom daal nee na li nga xam ne mooy amnistie bi daal suñ ko dindee mën nañoo fexeeti kon Sénégal du nekk ti découpe droit waay ndaw sàmba tonkat kaay ma tegal la moom jiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Sonko di premier ministre suñ jotee ci réew mi fi mu nekk nii kon lu waa amnistie bi moo tax kon ñoom seen bopp ca dëgg-dëgg xam nañ li nga xam ne mooy njëriñ te lépp la ñu dugg ci Sénégal nekk ko tey gii lu waa amnistie bi moo tax su doon nii ñoom ñu nga ca biir kaso ga moom Aïssata Tall Sall ministre ba woon moom moo ko daal di wax boole ci nag moom ci boppam di leen di jox ay leçon mu ne fi mu nekk nii yéen pouvoir bi ngeen am li nekk seen préoccupation moom ngeen xam ca dëgg-dëgg réew mi soxla yeneen débat yoo xamante ne war ngeen ko débat ngir liggéey lu dul ay coowal amnistie pile ma yéenekaay bi di 24 heures mu xëy waat nataalu ko Alioune Badara Bèye mu nekk bindkat goo xamante ay atam toll woon ci 79 moo fi bàyyeekoo tey ay atam toll woon ci 79 ans dinañ ko jébbal boromam tey ci altine ji foofu te cimetière yi yàlla na suuf oyof kawam yàlla suñu buur bi yërëm ko ci yërmandem jànga jëf gaay foofu la ñuy buurale li nga xam ne rek mooy xibaar yi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte bos cloche notification bi partage vidéo bi commentaire wax ñu seen xalaat jàngeen jëf